Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. Madame, Messieurs, je suis profondément honoré de vous accueillir à cette journée de lancement historique du mouvement pour la renaissance du Baol. Votre présence ici témoigne de votre engagement vibrant envers notre chère localité, qui est la région de Diourbel, et le désir ardent d'œuvrer pour un avenir meilleur pour tous. Permettez-moi tout d'abord d'exprimer ma gratitude à chacun d'entre vous, ainsi qu'à nos invités de marque et à la presse, pour avoir répondu à notre appel. Je tiens également à saluer chaleureusement le collectif du Mouvement pour la Renaissance du Baol pour leur confiance et leur dévouement sans faille. Le Mouvement pour la Renaissance du Baol est bien plus qu'une simple initiative citoyenne. Il incarne l'espoir et la détermination d'une génération résolue. Il relève les défis qui se dressent dans notre région tant délaissée. Nous sommes les fils du Baol, unis dans un seul engagement, redonner à la région la place qui lui revient au sein de la nation. Ce mouvement est né de la prise de conscience collective des enjeux auxquels nous nous sommes confrontés en tant que citoyens du Baol. Au fil de nos échanges et de nos réflexions, nous avons identifié les maux qui entravent le développement de la région et sapent notre qualité de vie. Nous avons constaté avec lucidité les lacunes de la gouvernance de notre pays et nous avons ressenti le besoin pressant d'agir. Nous sommes conscients des défis qui se dressent devant nous, le manque criant d'infrastructures, le recul dans le domaine sportif, l'absence de conscience citoyenne et tant d'autres activités qui entravent notre chemin pour un avenir meilleur. Nous refusons de céder au découragement. Au contraire, nous voyons en ces défis autant d'opportunités de nous mobiliser, de nous organiser et d'agir ensemble pour changer les choses. Notre vision pour le Baol est claire et unie. Nous aspirons à une renaissance qui reposera sur les valeurs fondamentales telles que la démocratie, la justice, la transparence et la solidarité. Nous nous engageons à participer activement au développement économique et social de notre commune, à soutenir les réformes politiques initiées par le gouvernement et à œuvrer pour l'insertion professionnelle des jeunes à travers notre programme qui est Un jeune, un métier. Nous sommes déterminés à redonner à notre localité la place qui lui revient à l'échiquier national. Nous nous engageons à assainir la classe politique, à promouvoir les initiatives citoyennes pour l'intérêt général et à encourager chaque citoyen du Baol à se sentir concerné par le destin de notre pays. Pour atteindre nos objectifs, nous misons sur la qualité de nos ressources humaines et la diversité de nos compétences. Nous croyons en la force de la jeunesse et en l'expérience des citoyens exemplaires qui nous entourent. Ensemble, nous sommes déterminés à construire un avenir meilleur pour notre communauté et pour les générations futures. Madame, Messieurs, le moment est venu de nous lever et d'agir. Le moment est venu de faire entendre notre voix et de prendre notre place dans l'histoire de la nation. Le moment est venu de faire renaître le Baol, plus fort et plus uni que jamais. Je vous invite à vous rejoindre à nous dans cette noble cause. Ensemble, nous pouvons réaliser des miracles. Nous pouvons changer le cours de l'histoire. Ensemble, nous pouvons renaître le Baol. Je vous remercie. Salaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp bon di rafetluwaat teewaay bi tamit parce que ku ci nekk dafa bàyyi ay yitteem ak lépp lu muy def ñëw assister li nga xam ne benn mouvement la ñu war a lancer ñu gën koo xamee ci mouvement pour la renaissance du Baol. Mouvement pour la renaissance du Baol boobu nag ay xale ay ndaw ñoo toog ñu xalaat ñu jëmmal ko ne lii kat war nañ koo mën a teg en place parce que ñun dañoo nekk ay ndaw ñu juddoo ñun ñëpp Diourbel jànge fi màgge fi yaroo fi ba ku ci nekk am li nga xam ne moom nga war a am kon yaakaar naa ne Diourbel boobu tey jii ñun ndaw ñi dañ koo ameel njukkal te comme li ñuy wax rek développement mënta am voilà te jeunes yi ànduñu ci moo tax tey ñu dajaloo di lancer mouvement bi nga xam ne moom lañ tuddee mouvement pour la renaissance du Baol
parce que Diourbel défi yi ñu war a relever bëri na boo seetloo autorités yi dañ ñoo seetaan parce que li fi manqué tamit bëri na ay infrastructure amu fi ay espace de loisir amu fi te lépp lu ñuy wax kat dañ naan développement buñ koy wax ndaw yi ñoo tax mais Diourbel boo fa ñëwee taux de chômage bi moom moo ëpp loolu moo waral nag ñun ñëpp ñu dajaloo tey di lancer mouvement bi nga xam ne moom mooy mouvement pour la renaissance du Baol mouvement bi ñëw nag gën a indaale benn programme boo xam ne bu am solo la ñu ngi koy wax un jeune un métier bu ñu sañoon képp ku nga xam ne nekk na ndaw nekk fii nii ci njaareem dina génn ci chômage bi mën a am ci lu mu jàpp mën a dimbale boppam mën a dimbale ay waajuram parce que boo seetloo tey jii insécurité li koy waral lu ëpp mooy ñàkk métier rek parce que boo ñu amul loo liggéey amoo loo yóbbul seen waa kër moo tax des fois jeunes yi di dugg si naka su dul noonu te tey jii loolu pour ñu xeex ko foog ñu jéem a taxawu jeunes yi tey jii autorités yi dañoo xool ne ñoom dañoo seetaan ndaw yi carrément surtout les politiciens faale wu ñu waa Diourbel te loolu lu ñaaw la ñun loolu dañ koy ñaawlu jusqu'à la dernière énergie seen bopp rek moo leen fi tax a toog amaluñu benn njëriñ gars yi dañuy faral di blaguer sax fa des fois di wax la nga xam ne boo ko déggee bon dina reetaanlu mais dana métti tamit te nga xam ne lii dëgg la parce que boo waxee ñu ne Diourbel ñi gaañu woon am na ci ginnaaw juróom-benn fukki at boo leen yeewoon tey jii dañuy dox ba duggaat seen kër ñu ne lan moo waral loolu parce que dëkk bi nee nañ dara soppeekuwul dara changé wul parce que lan moo tax lenn moo fi am mooy lan la politique politicienne dañ ko waxte dee ñi fi nekk seen bopp lañ fi teewal seen bopp lañ fi nekkal ku falu yow yaag say mbokk te loolu dafa war a jeex am réew nag pour mu mën a jëm kanam foog ndaw ña bokk ca foog ndaw ñi participer ci foog ndaw ñi dugg ci organisation yi dugg ci structure yi parce que ndaw mooy avenir u réew am ndaw mooy tabaxum réew kon tey jii lance bi ma appel bi may lancé ndaw ñi mooy lan mooy nañu gën a gëm suñu bopp gën a fonk suñu bopp te ñu gën a xam ne ñun lépp lu ñu am ñun ñoo ko war a mën a may suñu bopp te li may faral di wax rek li nga war a def moom bul xaar kenn di la ci jiitu parce que boo ko deful kenn du la ko defal encore une fois de plus ñu xam ne politiciens yi seen bopp lañ fi nekkal nañu ñëw àndandoo ñu adhéré ci mouvement pour la renaissance du Baol ñu àndandoo xeexandoo gañeendoo combat bi jëmalandoo njaareem kanam parce que njaareem def na lépp pour ñun fi la ñu juddoo fi la ñu yaroo fi la ñu màggee te kon tey jii pour njaareem mën a soppeeku mel ni yeneen dëkk yi ba foo dem ñu koy tudd foog ndaw ñi gën a am pas-pas gën a góorgóorlu gën a gore tamit yokk fulla ak fayda. Baolcom. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.